jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jaajëfal nañ leen mbokku internet yu 5M TV Sénégal amati mbégte ak bànneex di ànd ak yéen di leen dégtal xibaar yi lee Guy Marius Sagna la mu xamle mooy Ousmane Sonko dina nekk candidat ci jamono jooje nga xam ni kon engagement yi nga xam ni état wu Sénégal daal dina koy jël jamono ji itam jëm sa bitim réew ñu mel ni loolu yëpp bëgg nañ ko dugal ci réew mi bëgg nag faat lu jëm ci wàllu souveraineté daal di rek bëgg bundu xatal nit ñi moo waral kon ñu lànk kaari rek bañ jox Ousmane Sonko lu ñeel wàllu liste de parrainage yi mu ni kon Ousmane Sonko mbii candidat la te day bokk ci élection présidentielle ndax nag lu jëm rek ci wàccaayu nag jëm ci wàllu parrainage boobee mu ni Ousmane Sonko nag mi ngi leen xamal ni kon dinañ amal ay ndaje ak sénégalais yi nga xam ni kon ñoo nekk ca bitim réew ñaar fukki fan ak benn ci weeru octobre ba tey rek ak foofe ca Tenerife ca Las Palmas ca Malaga ak ca foofe di Valence ñu ni kon ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre loolu yëpp bokk na ci kon wàccaayu rek jëm ci wàllu élection yi ñu waxtaane ko rawatina ñoom nag immigré yi nga xam ne ñu nga nekk foofee ca bitim réew daal di bokk nag kon ci projet bu parti Pastef bi fi woon ki nga xam ne nag moom mooy Ngouda Mboup daal dinay àddu kon ci communiqué bi nga xam ni waa DGE muy kuréel gi saytu wàllu élection yi kon daal dinañ koy fësal jëm nag ci wàllu administrative mu mel ni kon ginnaaw recours bi nga xam ni kon ñoom dañ ko bëgg teg ci suuf te nag texte yi daal di koy fësal ak itamit rek daal di ñaawal nag image yu dëkk bile mu mel ni kon wàllu indépendance ak justice tey jilee dañ ko rek gën a soxla ñu koy daal di fësal ginnaaw googe dogal bi nga xam ni kon daal di nañ koy jot te juge bile moo ko daal di fësal moom la muy sàkku moom Ngouda Mboup mooy kon ñu respecté jëm rek ci dogal bi nga xam ni kon tey jilee administrative bi daal dina koy wane ak itam jëm ci pouvoir public bi mu ni justice bi kay fi mu nekk ni moom mooy xolu état bi kon nag décision bu ñu war a teg rek war nañ ko rek mën a respecter.